يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi fii tey ci bustaanul aarifin ci barabu sëriñ Aafiya Buso ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalif général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ak ci kilifteefu sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Ahmadul Fadal ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke moom Cheikh Abdul Xaadir, ak ci kilifteefu sëriñ Busoobe Buso xalifa sëriñ Busoobe ak mboolem njabootu Busoobe yëpp, sëriñ Alxaaji Fadilu Buso mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Aafiya Buso ak mboolem njabootu sëriñ Aafiya Buso gépp ñoo leen di fàttali bis bu màgg bi nga xam ne naka jekk ñu baaxoo ko defal sëriñ Aafiya Buso te ndigal li bàyyi ko woon ci Cheikh Ahmadul Fadal mu war a doon incha allahu rabbi ñaar fukk fan ak juróom benn ci koor gi ci alxamis dëppoo ak le 28 février. mi ngi jot li nuyoo sëriñ bi kaddu gi nag kaddug sëriñ bi la ñu ngi fas yéene jëfe ndigalam bu baax xam nañ ni jëfe ndigal rek moo am njëriñ. bis bii nag ni ko sëñ Mourtala waxee rek bis la boo xam ne daanaka fàttali rek la waaye ñu bari xam nañ ko waaye fàttali dañ fa nekk loo xam ni dafay yeesal lu bari ñi xamoon xam ñi xamoon nit xam bis bii nag bis la boo xam ni Cheikh Mouhamadul Fadilu moo ko sàkkaloon sëriñ Aafiya suñuy waajur ñoo ko jiite woon di ko woote sëriñ bi joxe ci ndigal di ci jëf ba mu egsi fii tey mboolem ñu fi nekkal sëriñ Tuubaa yëpp noonu lañ ko yeesale ba barki démb bi ñu àndeek sëriñ Fàllu mi dem ci sëriñ Muntaxa siyaare ko mu yeesalaat ndigal ci noonu mu yeesal ko na ko mag ña daan yeesale kon nag moo tax ñu ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñu kenn ndax njariñ la ndax ki ñu koy defal ku am ngërëmul sëriñ Tuubaa la moom jaamu sëriñ Tuubaa la noonu la doon doxee ba yàlla dogal moom cër bii mu am cër bi nag yéene nañ ko jullit ñëpp kon ñi ngi ñaan ñëpp ku ko yàlla man loo nang fi teew si te it ñu fonk njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayid mi ndax loolu rek mooy li am njariñ ginnaaw loolu ak bernde kon loolu yi mooy màggal gi màggal la ñuy wax sax waaye ak cant la ndax ni ko sëñ Tuubaa defal dafa rëy goo xam ni ak cant ca war yoon noo ngi ciy woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn sëriñ bi nag yàlla nag ñu yàgg jiite suñu xol sedd na guy ñu ñaan yàlla ñu yegg ci bis bi jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel di leen nuyoo fii ci bustaanul aarifina di pencum sëriñ Aafiya Buso murid saadix moom sëriñ Busoobe bu ngeen gisee jataay bi nag ni ko bokk yi ubbee ci kilifteefug Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ bi ñu ngi ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak ci kilifteefug sëriñ Busoobe Buso Bangaaj ak sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke waaye nag ak mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gi ak bokki Mbusoobe yi ak mbokki Aafe yi ndax sëriñ Aafe ñooy ay bokkam ak bokki taalibe yi mboolem seexi sëriñ Tuubaa yi yëpp ak képp koo xam ne rek am nga ab cër ci yoon wi ñi ngi fii ngir fàttali la bis bi nga xam ne amuñ lu dul moom muy bisu màggalu sëriñ Aafiya Buso ren jii di juróom-benneelu fukki yoon ak ñett kon dafay mel ne màggaluk Tuuba ak Daaru Salaam rek ñoo jiitu màggal gi di màggaluk sëriñ Aafiya kon bis bu ñu yàgg la ci ndigalul Cheikh Amadou Fadal moo ko digle yabal fi ay jàngkat ñu ñëw di ko def boobu ba léegi tey jii nag kii ko fi nekkal di Cheikh Mamadou Fadal moom sëriñ Cheikh Bousso Fati Kanni di wéyal ndono loolu ak di ko dundal ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko kon nag ñun ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ Aafiya nañu takku te waajal bis bi incha allah mu war a doon alxamis dëppoo ak le 28 ci weeru avril di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor at mu jot ñu koy def fii ci Daaru Marnaan Bustaanul Aarifiin kon ñu ngi ciy woo bokk yëpp ak taalibe yëpp
di ñaan tamit képp koo xam ne yor nga daara alquranul karim nga bàyyi xel ci bis bi. képp koo xam ne jàngkatu xasida nga xam ne sa jëwriñ ci xasida yi tey moo aaye muy sëriñ Afia ndax mooy borom jaalibatul maraaxib kon nag ñi ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bokk yëpp moo xam bokki Mbàkke Mbusoobe Afe ak bokki taalibe yëpp di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex bañ àgg ca bis ba ak jàmm di mboolem njabootu sëriñ Afia gi di nekk ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën a nekk it ñu ngi leen di soññ ci bis bi ngir ñu teew si di leen ñaanal ñu teew ci jàmm ñu magal gi bi barakati Xaadim Rasul su ko defee programme bi nag li nga xam ne mooy programme màggal gi suñu xëyee danañu jàng alquranul karim yendoo ko ak xasida ba dog jot ñu xeewlu su ko defee guddi gi nag xam ngeen ne bis boobu dañ ciy dàkk laylatul xadr nga xam ne sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Fadal moo ko digle waaye sëriñ Tuubaa digle na ci bis boobu ñu bëri digal na leen ngir ñu màggal ci laylatul xadr kon dañuy fanaanee durus fii kon fondation Jaalibatul Maraaxib ci njiital sëriñ Xabbaan ñi ngi soññee ci durus bi fii ci biir jàkka ji ñu koy fanaane incha allah ba bët set suñu borom faj suñuy aajo saahir ak baatin. kon nag bis baa ngi noonu ni ko kilifa yi waxee rek alxamis bii di ñëw lay doon incha allah dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru koor gi ñu ngi koy yëgal ñëpp di leen ci bàyyiloo xel di ko yëgal mbokk yëpp di ko fàttali ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal bis bi waa kër Sëriñ Ibrahima Bousso nga xam ne naka jekk ñun ak ñoom ñoo ànd ci bis bi ak mboolem njabootu Bousso bi yëpp di ko tàmbalee ci kër Sëriñ Cheikh Bousso ba ci kër Sëriñ Omar Bousso ak mboolem njabootu Sëriñ Saa yi ak mboolem mbokki Afe yëpp ak mbokki taalibe yi ak Cheikh Sëriñ Touba yëpp kon nag fii barabu la boo xam ne barabu faju ko ay aajo la képp koo xam ne nii bëgg nga sa aajo faju teewal ci bis Sëriñ Afe Bousso boobu ndax borom ngërëmul yàlla nañ ci àgg jàmm ci day cee ngërëmul sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah